hakkeren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur e gunas. C'est vrai, on a tenu ce jour à Kolda la réunion du comité régional de développement spécial consacré à la préparation de l'organisation du Dakar de Médina Gounass qui va se tenir cette année du 26 avril au 5 mai. La réunion avait pour objectif de recueillir l'expression des besoins formulés par le comité d'organisation chargé de l'organisation du Dakar et d'apporter en tout cas des réponses à leurs requêtes et sollicitations. Ce qui a été fait par l'ensemble des chefs de service sollicités et impliqués dans la bonne organisation de ce Dakar. Et comme point saillant, nous pouvons dire que l'administration territoriale, l'administration déconcentrée régionale est fin prête pour apporter son concours dans la mesure des moyens disponibles et mis à sa disposition. Je veux dire que l'ensemble des chefs de services régionaux, à la suite des services départementaux et même des services locaux, se sont mobilisés et se tiennent prêts à apporter leur concours. Et déjà, il y en a qui sont déjà sur le terrain en train de faire le travail attendu d'eux. Mais le point d'attention pour nous et qui est ressorti de nos discussions avec le comité d'organisation, c'est la présence et l'engagement de Ageroute, qui devrait être l'un des premiers services à être sur le terrain, parce que c'est à Ageroute que revient la tâche de l'aménagement des sites, la tâche de refaire un peu les voies de passage et la tâche aussi de faire tout ce qui est élagage et remblai au niveau des sites pour permettre quand même une bonne installation des pèlerins, des premiers pèlerins qui commencent déjà à arriver, mais également permettre une bonne installation des services qui créent des camps de base au niveau du Dakar. L'autre point d'attention, c'est la disponibilité en quantité suffisante et en qualité de l'eau potable. L'eau potable, on veillera au grain. Et le service de l'hydraulique présent ici nous a fait des assurances que déjà des travaux préparatoires sont déjà faits. L'OFOR et l'hydraulique sont en train de faire la réparation des forages et leur entretien. Donc, ils nous ont assuré que l'eau potable sera disponible et l'approvisionnement en eau sera correct durant toute la période de Dakar. L'autre point d'attention, c'est les dispositions sécuritaires à prendre. Les services forces de défense et de sécurité, mais également services de couverture sécuritaire au niveau sanitaire, les dispositifs habituels seront reconduits et renforcés. Donc on a entendu des chefs de service là, personne n'a dit moins que ce qu'il avait fait l'année dernière. Donc nous pensons qu'au niveau local, au niveau régional, l'ensemble des services engagés mettront les dispositifs et capitaliseront les acquis des Dakar précédents, mais également corrigeront les impairs qu'on a pu noter. Donc l'un dans l'autre, nous pouvons dire qu'on s'achemine en tout cas vers l'organisation d'un Dakar avec le moins de dysfonctionnement possible. Et c'est la première fois pour votre participation. Comment vous comptez aussi collaborer avec ceux qui sont là concernant les sous-préfets? Voilà, vous savez que la composition du comité régional de développement est ainsi faite. Nous avons des chefs de service rompus à la tâche qui sont à leur 5e ou bien 4e ou 3e édition. Par contre, il y a le gouverneur et un ou deux chefs de service qui viennent d'arriver et qui assisteront à leur premier Dakar. Donc cela constitue pour nous un challenge. Et nous souhaitons, en tout cas, formulons le vœu que notre premier Dakar sera totalement réussi et on essaiera de faire en tout cas autant ou bien mieux que les collègues précédents, et c'est ça tout le mal que nous nous souhaitons. En tout cas, nous ferons tout pour réussir ce Dakar au niveau de la région de Kolda. Waaw, tey dañuy ñëwoon fii di présider réunion préparation Dakar Médina Gounass. Ñun am fi daje ak comité d'organisation bi muy dental Dakar
ci ki ko jiite di seen porte-parole ki ko jiite ñëw teew fii ki seen porte-parole aussi weccoo ak ñun li nga xam ne nii moom moo li ñuy laaj administration li ñu bëggoon état jàppale leen ci. alors li leen état war a jàppale nag te mu nekk ci loxo service régionaux yi fii ak service départementaux yi ak service locaux yi lépp dégg nañu ko te service yooyu nga xam ne nii ñoom la ñu sollicité ñoom ñëpp joxe nañu ay engagement yu ferme joxe nañu ay engagement wax ne lépp lu ñu defoon daaw mu dox dinañ ko defaat ren wala ñu gën ko yokk lépp lu ñu defoon daaw te mu am ci lu sooxe aussi dinañ ko jéem a xool ba fi sooxe woon ñu jëm ko joyanti ba nga xam ne lépp dina ñoŋ parce que daaka bi xam nañ ne un des événements religieux majeurs du Sénégal la donc ñun ñëpp dañoo war a takk suñu ndigg ba liggéey bu mucc ayib comme ni ñu ko suñu kilifa yi di sant voilà muy daaka bi nag réussite am dafa am ay points yoo xam ne nii ñoom ñooy ay points essentiels muy lu jëm ci wàllu ndox daaka bi ñëpp xam nañ ne ndox bokk na ci li nga xam ne ni moom la ñu gën a yittewoo ndox bu sell en quantité suffisante effort hydraulique ak Sen'Eau SDE sax ñi fi taxaw ñoom ñëpp wax nañ ne ñu déjà am na ñu nekk Médina Gounass di liggéey pour ndox mi mën a ñoŋ mais également dinañ ko continuer ba assurer nañu ne ndox duñ manqué biir Médina Gounass beneen point d'attention bi ñuy wax ne lu mënta ñàkk la biir Médina Gounass moom mooy sécurité nag buñ ko waxee mooy ci fànn yëpp dégg nañu force de défense et de sécurité yi wax nañu ñoom disposition yi nga xam ne ni moom la ñu jël ba nga xam ne nit ñi dinañ ñëw ci daaka ci jàmm ñu nekk fa ci jàmm ba delluwaat seeni kër ci jàmm leneen li ko moom mooy nag liy conditionné installation service yooyu moom mooy AGEROUTE njëkk fa AGEROUTE moo war a defar terrain bi remblayer ko aménager ko ba nga xam ne service bu ñëw war fa installer parce que dañ fa war a am ay permis médicaux avancés pèlerins yi ñoom ci seen bopp bu ñëwee dañu war a def ay tentes pour mun a commencer daaka bi donc loolu yëpp dafa dépendre ci action wu intervention wu AGEROUTE donc ñoom wax nañu gis nañu wax déggante nañu ak seen directeur général mu ne dina fa yónnee ay équipe dina fa yónnee matériel bu doy boo xam ne nii dina ko teg ci loxo comité d'organisation bi ba ñu mën a defar surtout daaka bi ci nu mu gën a muccee ayib donc l'un dans l'autre bu ñu tënkee ñun liñ fi génnee ci waxtaan jàpp nañ ne administration bi féetee ci booru région de Kolda taxaw na temm te pare na pour organiser en tout cas ci nu mu gën a muccee ayib daaka 2025 ñi ngi xaar nag suñu kilifa yi fële ci kaw ñu am ak ñoom waxtaan aussi pour li nga xam ne ni ñun nekkul suñu loxo ñoom ñu jottali ñu ko pour nga xam ne daaka 2025 dina gën a mucc ayib tax mi ngi am ci le 26 avril ba le 5 mai incha allah 2025 ñuy ñaan yàlla mu yeggale ñu ci ak jàmm. waaw comité régional de développement bi mi ngànk chef de service régionaux yi ak man ak préfet yi dafa am ñoo xam ne nii ñoom daaka bi ñi ngi ko fekkee nañ ko muy seen 5e année seen 5e édition am na ñoo xam ne seen 4e loolu avantage la si ñun parce que dinañu jël ci expérience yu ñooñu ba mun a réussir organisation mais man ak le chef de service benn chef de service tey mooy ren mooy suñu première daaka loolu nag mu nekk un challenge maanaam défi boo xam ne ni bëgg naa ko relever muy organiser sama première daaka mu réussir mu am 0 faute mu mucc ayib te loolu aussi moom laa teg sama kanam di ñaan waa Xalif Thierno mu ñaanal ñu ci loolu di wax ne aussi dinañ ko ànd ak suñuy kilifa ak suñuy chef de service ba lépp lu ñu bëggoon lépp lu comité d'organisation bi bëggoon aussi mu yembal ko tax daaka bi mérité na lu ëpp loolu. Happeren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seeren ɓe hoolaɓe ɓuurɓe Gounass. Teren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seeren ɓe hoolaɓe ɓuurɓe Gounass.